syndical ñepp ñoo dajé nek ben dank sauf ñom birima ndjay sentes ñoo ci bokul motax tay ji ba mu ñëwé mu ni da fay wax on des travailleurs ñu bañ ni ka do ci wax demb ba ma démé université fekkaleen fa dama ni len bis bu waxé manika do wax mom ba mu ñëwé ñoko dalal basine numéro li flagra mom lu mu am ñoko dalal lu mu xam sax ñun lu mu xam ñoko xam xam won dara ba mu ñëwé fi lu fekk ñun gatcha ngalam collegio mi 80 octobre 90 la fi ñew man octobre 91 la fi ñew man lañu nommé won centre social chargé des affaires du personnel du crous barké dembal ma directeur ibrahima diaw dindi lutax mu dindi ma parce que dama ni crous fi mu tollu tay 1000 quelques journaliers 150 journaliers mo fi nekkon ndax na am ñay budget ndax lan ñaari facture 80 millions clip de sénégal bu nga xamanteni numéro téléphone birima ndjay fa nek ak adresse am à dakar waru liguey crous difa am ay chantier muni ndjay budget signé ko muni ko duma ko signé muni jaw dakh ko bama dakh la jaw wacci ndjay barka dem la dor khadim mu dem ni jaw moma toj fi sama mo toj sama tuñ dakh ko wala ma dakhal mu wacce khadim dañ ni teranga ji len ibrahima jaw defal dootu nu taxaw di wote assemblée générale ci bir crous te bu ngeen setlo 2015 bi ñu nommé ibrahima jaw tay tay lañuy soga wote ñom c'est biñu wacce ibrahima on est là debout ñoo ngi taxaw ci gënaaw directeur bu bes bi na moy tuddu and ak genre nit yi faut les éviter na fekk la seitan la rambaaj la taskatu keur la ku and ak mom da ngay daal mo tan ibrahima